gis nga biñ leen mujjë tudd te moo di bi nga xam ne yàlla ko def te ca am bu wër ba wax na waxin bu la wan ni kii am na fu mu teg tànkam yonent bi Muhammad moo wax wax boo xam ni ma bëgg dellu si ca après wax leen ko moo wax ni bu'ithtu ila an-naasi kaffa fa in lam yastajibu li fa ila al-arab fa in lam yastajibu li fa ila quraish fa in lam yastajibu li fa ila bani hashim fa in lam yastajibu li na إلي وحدي سي تري امبورطون يالنت بي نانا يالا ما يوني دي تي نيب لا ما يوني واي نيت ني ما يوني نيب بو ني ساني لانك عرب ورا نانغو xawma ndax dégg ngeen wala déet ci ñëpp lañ ma yónni waaye bu ñëpp lànkee arab sañ a nangu bu arab lànkee quraish miy sama giir sañ a nangu bu quraish lànkee banu hashim miy sama fami sañ a nangu bu ñëpp lànkee nag man kese ma sañ a nangu wax boobu nag laa leen bëgg a wax tey gis ngeen mustar chidin Sénégal gi yépp ko moom bu ñu lànkee tariqa Cheikh Ahmed Tidiane kese sañ a nangu bu wa tariqa Cheikh lanke fami Cheikh Alhaj Malik sañe nangu bu fami Cheikh Alhaj Malik ñepp lanke jabotu Cheikh Ahmed Tidiane sañe nangu bu ñëpp lànkee nag man ma sañ a nangu